beneen question bi mooy ñun ñëpp am nañu ay problème, am nañu ay yitte. bàmmeel bi nga xam ni du jaas ragal nañu ko, mais dama dégg sikkarkat bi ni moo ñuy fajal tiis di ñu teggil xalaati bàmmeel. mu ne ko jaaxle ciw tiis gaawal seeti bàyyi la du noonu la wax. mu ne ku jaaxle ciw tiis demal nga seeti bàyyi laay. ma laaj xale yi bàyyi laay fu mu ne, nañ ma jox adresse su bàyyi laay ndax dama am ay tiis. automatiquement am na koo xam ne daan ma nga yor léegi ki ne Amérique nekk France amagul këyit mënagul ñëw Dakar, kon moom su amee tiis soxla bàyyi laay fu mu koy fekk. luy adresse su bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan xam nga kii seet bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam jarul ngay sori. ki ngay seet woo na la ba pare. mi ngi mel ni ma soxla maa Ibra di ko wër di laajte adresse am maa Ibra fëgg sama bunt ne ma sëñ baa ngi nii, sëñ bi maa ngi nii, kon fu may seetatee maa Ibra. maa Ibra dama ko soxla woo na ma wax ma fi mu ne mais naa ko fa fekk. bàyyi laay daf ñu woo pour nga gis ko nag adresse am mooy nga fekk ko ci lim la woo. moom la sama pap moomu laay ndiir way mu ne wuy si leen njiin fan ca woote ba. lu xew ca woote ba ñuy matal farata yàq sunnaam yi. mu ne moytu lu mu aaya ndax ñu am luy ngërëm la ca limaamu laay. mu ne wuy si naa wóolu tey dëggal woote bàyyi laay ca sawu ba. mu ne soppa mbooleem sëtam yooyu lee ndax lee ma janloog limaamu laay. waaw kon tabaarkalla adresse su bàyyi laay fenn rek la alayhi salaatu wasalaam. foo mën a ne ci àdduna fekk yaa ngi ci farata yi nekk ci sunna yi nekk ci lu baax bàyyi laay soo xaaree tuuti mu fekk si la.